ne màggal la dañ dem ba bërëb yëpp dalluwaay lay doon te loolu noonu moom yàgg na ko tàmbale at bu nekk nii la koy defee nañ toog seen xéwal booloo ànd sikar ñëw joxe seen addiya te di ko xeeb nag loolu nag lu ko waral lañ wax ne dañoo bëgg lu baax ndax ñoom xam nañ fi ñu jëf te jaam bi bu xamee fu mu jëf rek ay mbiram saa su waxtu bi ne aw jàppandal rek moo ciy nekk nam koy waxee ànd gi rafet na sell na bàyyi kay fa bàyyi laat ni ngeen àndee fii àndee ko Kër Massar rafet na te loolu rek moo war nag ñi war a ànd dañuy ànd bés bu ñu war a ànd àndul rek am na leneen lu wax ci biir mais yéen de yéen a ngi feeñal ne liñ leen boole loolu noonu mooy dëgg moo tax ku nekk rek maanaam xam nga ne lii nii dañ ko war a jëmmal dañ ko war a yaatal ndax gëm nañ ne ñoom seen bés la yàlla na borom bi gën a yaatal mbir mi maa toog sànq ñu ne ma bàyyi ma mu ngi door a egg si ndax mu ngoon sa côté ci sud bi noonu sa côté waaw fan yii yëpp fal nekkoon mais xam nga la ñuy wax rek nit moom amul dul bésam amaanaam bu nekkuloon bés bi amaanaam mën na ñàkk a ñib si sax mais nag jaayante na ko ba gis na ko waxtu bu egg si mais nag xam na ne bàyyi na fi ñoo xamante ne mata nañ loolu noonu moo tax bu mu ñëwee it gis na ko ak sax dafa topp ci ñoom rek ànd ak ñoom kon yaa aja Baye Diegane mbir maa ngoog ay jàmbaar lañ yombul de du lu yomb mais nag la ñuy wax ne suñu borom de dafa dogal kàddu yi mu wax sànq daa yaroo ci pays bi kër gi nii en face may kër gu mag fi lañ nekkoon boobu pays bi maanaam ay quelques jaam ñoo ci nekk fii ay sakket ñoo fi nekkoon góor yàlla bu ñu fi duggoon sax gars yi dañ leen di yurndu ci sakket yi ñu bugg a soobu ñu leen di tere am nañ ci ay jawaab yoo xam ne sax jarul wax mais terewul la ñu wax ne dëgg moom dëgg rek lay doon le Cheikh Moussa wax ne dëgg suñu borom boo ko yëgee am nga ko boo ko yëgul ñàkk nga ko kon yëg googu nga xamante ne moom la yëgoon moo leen jaraloon ñu xar seen tànk tubéy ngir lii nii xakk saa ñu yëkkati ko ci kaw te ñoom dañ doon toog di gis jaaw bi gu reel di am fii ñii seen yaay di ñëw fii di jooy ñii seen yaay di ñëw fii di saaga gis na ko te terewul ñoom bu ñu teewloo kàddu yi rek xam nañ ne li dëgg la ñu jaayante ba yàgg ci maqaama boobu noonu boobu ba léegi it amuñ ci tànk ginnaaw ay borom cër lañ nag ndax leen yi suñu borom bu la ko defalee da ngay sant yàlla
dangay sant yàlla bu baax. kon dañ leen di ñaanal suñu borom muy teel leen ruuy ci jëmm yi wéral cër yi bu baax a baax a baax mëtale yéene yi yokk leen doole biir ak biti ndax loolu rek lañ leen di fasal li ngeen namm xam naa ko bu baax mais mu ngi yaatu te dina gën a yaatu amaana tey damay faral di wax ne ku mu mën a doon ci koñ bi bu jàngatee ci seen jëmm yi rek maanaam war na mën a faggu kurus dox ñëw ne sang bi jox ma baat mi ndax ay jëmm lañ yoo xamante ne foowuñu foluwuñu te duñu ànd ak kuy fo kenn xamu leen ci caaxaan am nañ fula ci yàlla ji ñuy dund fula goo xamante ne lijjantewul ku ciy wax lijjantewul leneen ak leneen ñoom daal toog nañ ci dund googu noonu te kenn mënu leen jàmm ci melo kenn mënu leen jàmm ci jëf mais kenn mënu leen jàmm ñi ci kàddu te loolu rek mooy pays bi lii nga xamante ne tey moom lañ la leeral ba mu leer la boo koy jot lii naa nag poste sa yitte rek def ko te yàlla rek tax xam ne li suñu borom di wax ne li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom loolu nag moo leen dal moo tax à tout moment ñoom gis na ko ñu nekk ci loolu di wax ndax duñu mës a noppi ndax buñ noppee rek boobaa kat saa yi njëriñ dootul am di kon nag kuréel gi na gën a yaatu kër ga des na ay xaam mais am na ñu jege buntu bi nag classe ndew gi kooku moom xam naa ne mooy doon yaay Fall mooy doon yaay Fall Baye Modou xam naa ba egg moom ñëpp gis yàlla moom nañu ñaanal ñëpp yegg ci maqaam boobu noonu ndax loolu bu amee rek après tawféex la ñuy namm ci dëkk bi waaw naataange rek lay doon gox bu nekk bu ko defee lépp day daje te day naat rek te mooy Seydina Alioune Diouf ba tax ma wax ne kon képp ku ànd ak moom ku ne la ca moom rek lay def ci yow loolooy waral wolof daan lépp di wax ne ki wal du tëb doom jëbët kon mënta doon jàmbaar islam ju ñëpp ràññee ci ëttub Cheikh Moussa waaye ju am ngërëmal Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye toog naa ca gàmmu ga mu toog góor yàlla yi ànd ak xaal ñëw sikar mu daal di yeesal ngërëmam ci jëmmam ji loolu sama kanam la kon képp koo xamante ne da nga bëgg a yokkute fa ngay def li ngay def mooy li mu def rek ngay def jaayante te yàlla rek tax seeni ay dërëm seeni ay junni seeni ay ñaar dërëm ngeen dajale ko def ko ci toolu yàlla te yàlla rek tax loolu ndam rek ngeen ci am
te kenn ku ne na nga yëg ne li góor yàlla bi wax rek moo ci nekk la nga téye mooy li nga ñàkk waaye li nga joxe mooy li nga am. gis nga boo yoroon ay milliards te duggul ci toolu yàlla xam ne kenn validé ko ci tool bi yàlla képp toolu yàlla képp lañ ko mën a validé foo ko def fudul foofu def nga de waaye kenn du ko validé kon ci toolu yàlla bi képp lañ ko war a validé nag mel na ne kon seen jëf ji jëf ju ñu validé la kon nag dañ leen ci sant dañ leen ci gërëm Cheikh Moussa dafa jàngal taalibe yi ne leen lu waay bañ a barile ba mu ko jox tegtal ba kay mooy kon lu waay bëgg a barile kon dee ko joxe dellu waxaat ne dama am pay te ñëwuma bor waa ku am pay te ñëwul bor boo jëflante moom ku ne xam ne nam laa ngi ñëw ci kanam waar wi nag tar na metti na waaye dama naan taroon na tam taroon na mooy kenn ku ci ne boo fàttali ko sam njëlbeen ci ànd ak sang bi ci ay tartar ci ay difficulté waaye nag boobu nattu la woon ci seen digganteeg jëmm yàlla ji ba xam ndax dëggal ngeen mbaa dëggalu leen mel na ne dëggal googu nag feeñ na ci yéen ba tey jii mu jar leen lu ne ngeen def ci lu ngeen mën ak lu ngeen mënut waaye du ngeen ko rëcc mukk ci àdduna bu leen ci kenn nax tool bi jaayante képp la laa ilaha illallah ci la góor yàlla yi rawee waaye jëf ci la góor yàlla yi ñoom rawante seen biir mel na ne jëf jooju moom mooy li fi teew tey ji kon nag sang jaajëfal nañ la njaaraamaan nañ la gàcce ngalama yàlla na yàlla yokk te bareel te barkeel te dina yokk dina bare te dina ànd ak barke ndax Cheikh Ahmadou Bamba dañu mën a dee kenn deful kenn dara te kenn defalul kenn dara lu waaye def boppam ñii li ñu def nii defal nañ ko kenn seen bopp lañ ko defal nit nag bu demee ba yëg ni maanaam boppam lay liggéeyal doo sonn soo demee ba jàpp nit ngay defal nag soo mën ngaa tayal mën ngaa sonn waaye ko dem ba xam ne sa bopp ngay liggéeyal dafa lay jaral lu ne kon nag jërë ngeen jëfati di jaajëfalaale Laaji Omar Sané mi nga xam ne moom la ñu bokkal jotaay ji bàyyi ko fu sori te yàlla rek jaral ko kon nag ñu ngi jégg lu baax di jaajëfal bu baax di ñaan yàlla bàyyi leen ak ku tedd ki yàlla bàyyi leen ak ku tedd ki ndax bàyyi leen ak ku tedd ki mooy bàyyi leen ak yàlla kon yàlla na yàlla sax loolu ci seen jëmm yi.